waaye li ma ci jot a xam daal mooy Ama Baldé moom na teey bu baax a baax waaw ci wàllu mystique rawat naag ci xam-xam bu ñuul ndax ñàkk ñëwam gi keroog yooyu yëpp ay mbir la te ñu ngi koy fexe moo xam tam ci jigéen la fexem jigéen waaw yooyu moom bu ci muccee suñu borom mën na koo defal ndam. jërëjëf mbokki internet yi bu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel ak fay mën a ne te nag ma xëy ànd ak sama caméraman waagaan ñu daw ay kilomètres yu bari waaye ki ñuy seet si bëgg a waxtaan ak moom jar na ko ndax day jàngalekatu alquran di ko xam ne léppam alquran la ak xam-xam ak daara jarul ma di ko feeñal waaye ñi bokk moom ak dëkk wala réew mi wala kilifa yu baax yi xam daan nañu sàkku ñaan ci waajuram ci réew mi di ay punkal wax dëgg yàlla duñu weddi sama wax ji di bàyyi Moussa borom tawféex tey nag ñu bëgg a waxtaan ak moom xam-xam dëggi xam-xam tey di ngeen dégg lu ngeen musta dégg di ngeen gis lu ngeen musta gis waaye lépp day xam-xam boo xam ne dafay tënku ci sharia ak sunnatu rasul di xam-xam bu set di xam-xam bu sell Baye Moussa ñoo ngi lay nuyu di la ziar di la ndokkeel bàyyi la ngay nuyu ak ñi la saan ci Bprod Média ak Bour Gueweul. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah buur ñu lay nuyu di ziar bu baax di jiital ci nuyoo beeg ziar bi xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan suñu borom mu dolli koo sàmm di beral am nuyoo itam sunu wasila sunu waajur suñu lépp suñu Isxaaqa Mbàkke moom suñu Moussa moom suñu Basiiru ñaan suñu borom dolli koo sàmm. Mbàkke bi ma ñëwee ci daara dama sax bëgg nag wax dëgg yàlla ndax xam naa ni fii makkaan la ci xam-xam ak jaamu yàlla ak jàng alquran. waaw fii barabu jàngukaay la ñun suñu métier dëgg-dëgg mooy jàngale alquran suñuy maam ci loolu la nekkoon suñuy waajur ci loolu la nekkoon bàyyee ñu daal ji ñu di ko doxal waaw ci loolu rek lan ne. sëñ bi tey dañuy waxtaanee xam-xam nag tey ngir dimbali jaami yàlla yi sëñ bi wàllu seet du ma ne seet sax gis laay wax ak sa diggante ak xëlwa ak gën yitte mooy jar dëgg sëñ bi futteeku dugg xëlwa. waaw buur wàllu seet moom dafa bari ay façon lool nit ñi nag ñu ngi ciy wax lu ne waaye wàllu seet moom doon na lu gëstu xam ko bu baax a baax ndax fii may waxee yow nii rek boo nit woowoon téléphone wala yow mii juróom-ñaari seet yu bokkut mën naa la koo seetal fii ma toog waaye loolu lépp nag xilmu nujum moom daa gën a wér. xam-xamu biddiw waaw moom dafa gën a wér te it mënta ñàkk ci kuy woowe boppam sayxu asraar mu xam-xam xilmu nujum waaw muy xam-xamu adat loolu mënta ñàkk ci ab sayxul asraar moo tax xeeti seet yi bari na waaye xilmu nujum moo ñu ci gën a doy ñu gëstu ko bu baax a baax nag. sëñ bi li nga tiim lan la lii ñu dessiné nii mu mel ni jëmmi nit. waaw lii de. ak ci lu muy dox. waaw lii de xam-xam la boo xam ni ñi ko xam bëriwut. te ñu bëree bëri liñ ci xam mooy seet rek lañ ci xam moom la ñuy wax ramlu. ilmu ramlu. ilmu ramlu waaw. tombam yii nii bari na ñoo xamante ne si seet rek lañ defee ni moom la man ñu bëree bëri tam dañuy wax ni ci yonent yàlla Idris ci ko wàcce ak suñu borom wàcce ñu bari foofu la ñu yem waaye xam-xam bi suñu borom wàcce na ko ci juróom yenent te gars yi bu ñuy wax Idris rek la ñuy tudd rek la ñuy wax te suñu borom wàcce na ko ci juróom yenente waaw ci liñ gëstu xam ko bu baax ci misaal ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni suñu borom wàccee ci moom alquran wax ni maa huwa shifaa'un linnaas alquran di saafara lépp xam-xam bii noonu la ko suñu borom wàcce woon ci yenente yooyu ñu daan ci def daan ci dindi nit ñi nag dama defee ni seet rek la man waaye am na yeneen i mbóot yu dul seet daanaka su ma ko ñem woon a wax dama naan li alxuraan di def lépp da koy def moom ilmu ram moom xel mu ram lu lii ngay gis nii lii mën naa cee def lu bëree bëri du man mën naa cee def lu ne waaye mën naa cee def lu bëri
waaw moom kii ngay gis nii ay xeetu secret yu bari la yoo xam ne lu ne lañ ciy liggéey day noob day toj liggéey day tasxiir day def lu ne waaw lu ne lay def wàllu alal ak lu ne te gars yi bu ñu lay napp ci vidéo man ñi may dégg dañ naan la taara bi yéen lañ koy waxee sax naaru yu turaab yu maanaam dafa explication bi dafa gàtt loolu moom du dara moom ay naari yu turaab yu xawaa yu maa yu loolu moom moo gën a gàtt ci xel mënu jóg moom loolu laa foog de man pour man loolu moom diw diw safara la diw ndox la diw suuf la diw ngelaw loolu dafa xaw a gàtt loolu explication bu gàtt la loolu moom moo gën a gàtt ci xel mënu jóg waaw xel mënu jóg bari na ci loo xam ne buñ la ko leeraloon nga ni déedéet mag ñi am na ci ñoo xam ne daan leen woowee ay wàlliwu def leen ay borom cër te fekk xel mënu jóg rek ci lan toogoon xam-xamu bidéew mënees na cee xam lu ne mënees na ko cee xam sëñ bi ndomba gi ci lu muy dox ndomba gi man li ma jaaxal dafa mel ni deru golo lañu ko ëwee waaw wala du moom kay moom la waaw sëñ bi lii ndomba gi ci lan lay dox waaw ndomba gi moom xam naa ñi koy gën a yittewoo mooy ñu nekk ci kaw ñuy jëflanteeg tubaab yi ñu nekk bitim réew kii moom képp ku ko am te nekk foofu këyit moom doo ko jaaxle mukk ak xeetu këyit bu mu mën a doon te it doo nekk ci liggéey boo xamante ne si liggéey bi ngay ne koo ko gis da koy bëgg waaw maanaam toujours place bu kawe rek ci ngay ne waaw toujours place bu kawe rek ci ngay ne boo nekkoon ci société am ko ca njiit yi ngay bokk boo nekkee bitim réew nag moom tubaab yi dana la sonal lool moom waaye lii ñu ko bootal nii ci ginnaaw ndoom gi lan la ni lii ay kii la rek ay bagage la sëñ bi ndoom gi maa seerul de seerul de seerul noonu daal de seerul noonu waaye sëñ dama gis geneen ndomb goo xam ne da nga ko bootal ay téere yu bari xaw ma nag ci lim bi ci ñaata la toll ak ñaata gaw la ak ci lu muy dox waaw kay bu dee ndomb gii moom gis nga ko di mel moom boo ko xoolee rek da ngay xam ni moom mbir la ci suuratu yaasin lañ koy liggéey ak yi muy àndal yaasin wal qur'aan ak hakiim waaw kay waaw lii téere yi ñaar fukki téere la téere bu ci ne dafa am ci lu muy dox ñaar fukki téere bu ne dafa am ci lu muy dox kon ñaar fukki mbir yu wuute la mi ngoog ak ndomba gi waaw te boole ko yëmul foofu dafa am ñaari cangat yu muy àndal kon nit ki du ñëw rek nga jox ko ndomba gi mu dem déedéet faaw dana la xoolal sa mbir xam sa biddiw fu mu taxawee ñu liggéey ko ci ndomba gi boole ko dafa am ñaari cangat yu muy àndal benn cangat bi day dindi wàllu cat day raxas cat sa yaram ba mu set waaw wolof de nee na bu rayul semmal waaw kay waaw day dindi ci yow cat maanaam day laafe sa yaram ba mu set waaw beneen cangat bi mooy ànd ak ubbikaay bi ndomba bi dafa am bayre dafa am kaaraange te boole ko bayre bi mu àndal doonul bayre boo xam maanaam dañ lay tudd rek waaw bayre coow waaw waaw bayre bi mu àndal mooy bayre boo xam ni sa digganteeg nit ñi lay neexal yàlla da lay tasxiiral nit ñi waaw kay nga am relation ak nit ñu am njëriñ yi ba ci wàllu kayit ak yu bëree bëri maanaam ndomba gi daal moom ndomba gi yusuru laa ko tuddee par da nga gis ku la ni man de sëñ bi yàlla may na ma connaissance damay jokkale ko ay kilifa waaye le problème mooy mënu ma jëlee ak ñoom 1 franc mooy ku ko am chance su relation mais relation bu du la jural benn njëriñ amul njëriñ waaw kay waaw loolu bayre da koy def te mën nga am bayre waaye bayre coow rek lay doon foo jaar ñu tudd la diw xam naa diw loolu rek amul njëriñ ndomba gii nag doxul ci loolu moom li muy dox mooy da lay indil nit ñu am njëriñ waaw sa relation day am njëriñ ci nit ñi sëñ bi keneen leneen li téere ndigg la de waaw téere la waaw téere ndigg la moom lu ñu ko owee deru gaynde la wala lii deru lan la deru gaynde la waaw sëñ bi maa ngi bëgg am xam-xam de waa gaynde de ak pouvoir bi ko yàlla may waaw kay deru gaynde moom lu ñu ko owee rek daanaka day wax boppam waaw waaye kii moom kenn du ko takk rab di la yàqal te ak ni mu sonalee nit ñi waaw rab moom fu mu ko fekk nga tàqali koog moom rab day yàq alal day yàq diggante day yàq li ñëwagul day yàq li yëgsi rab kay lu ne lay def lu ne lay def waaw rab moom buñ ci doon wax fi leen yendu sëñ bi mais lu sew la sëñ bi lool dina téye jigéen doom borom kër dana téye jigéen ba taxawal ko doom dana la téye mbir moo dugg mu yàq waaye li ma jaaxal mooy léeg-léeg ñu méngale ko ak cat wala bokkuñu li ñuy def déedéet bokkuñu waaw bokkuñu dañ leen di jaawal nag ndax danoo bokk ay effets yu ñuy def bu la jàppee waaw waaye rab moom moo gën a bon sax cat waaw di cat di bon rab moo gën a bon rab moom yàq la moom naturel moom yàq la waaw moom yàq rek
téere bi nag ba ci koo xamante ni si day fooy awraam sax da koy dindi. mais ñooñu di masturbé wu. waaw bu ñu noppee jooy. nga xam ni rab moo leen koy def. téere bii boo ko takkee jeex na. moom xam nañ ko bu baax moom ñu ko yàgg a jëfandikoo. xam nañ ko bu baax yëg-yëg boobu dootoo ko am. déedéet dootoo ko am moom. léeg-léeg seen nit am rab ñu ne. duñ ko tàqaleeg rabam. nañu neexal rabam nañu nangam. est-ce que loolu thèse bu xel mën a nangu la. waaw nit ñi dañuy jaawale. rab ak rawxaan. ak rawxaan nit. ak rawxaan nit. leen di jaawale. waaw rawxaan nit bi nga xam ne suñu borom moo ko mooñaale ak nit ki. loolu kii mënu koo dindi. ku la wax mën na koo dindi da lay nax. loolu nature nit ki la waaw nature nit ki la. suñu borom moo ko bindee noonu. waaye bu dee rab boo xamante ne si nag daf laa dugg. ndax doomu aadama ni muy gisee moroom doomu aadama bëgg ko. am ci moom cofeel topp ko. wala mu fasante moom kóolal noonu la rab di gisee jigéen wala góor dugg ko moom it. waaw bu dee sans rab yooyu nag mees na ko tàqaleeg nit ki moom. mees na ko tàqaleeg nit ki ba dootu ko yëg fenn. waaye li na wax rawxaan na nga xam mooy àndandoo nit ki moom loolu moom kenn mënu ko dindi ci nit. kooku moom dañuy am beneen jëflante bu ñu jëflante ak moom waaw. ngir jiboole la ak sarawaan. ba mbir moo dugg du ko yàq. wala da la ci jàppale wala yu mel noonu. sëñ bi lii lan la. waaw kii de moom mel na ni. moom cangat la. moom cangat la waaw. macha allahu rabbi mais sëñ bi kii mbind mi yéeme na de. ah kii buur moom. allahu akbar. kii moom du yëf yi. mais sëñ bi lii dafa mel ni ay aaya la wala ay turu yàlla. waaw aw saar la ci alxuraan. isaa wàq xala waaye dañoo tijji miim yëpp ñu dugal ci alam nasra ak suyina. saaru wàq a. waaw ak kasaa yëkkoon. saaru wàq xala. ba mu jeex. ñu tijji miim yi dugal ci alam nasra ak suyina. foofu nag laa ciy yem ndax am na yu bari yu muy àndal. moom ci lu muy dox sëñ bi xaaral sax ma nëbb ko. gars yi dañ koy foto léegi. sëñ bi kii ci lu muy dox xaatim bi. bii rek moom du yëfi gone moom lii moom du yëfi gone moom ci wàllu yëkkatiku ak bayru rek ci lay dox. wàllu yëkkatiku ak bayru ci lay dox am na ci waneen yoon woo xamante ne si itam ci wàllu xaalis maanaam nit koo xamante ne si dafa bari alal te bañ alalam wàññi ko. wala alalam yàqu. waaw. waaw man de léeg-léeg nit ne ma buur man de. def naa bitim réew fukki at maa ngi am xaalis. mais saa yu ma ko amee du ma xam fu mu jaar. mënumaa taxawal dara. lu mel noonu nag boo amee lii càngat bii nii boo ko amee. boo ko jëfandikoo sa alal da nga gis fi muy dugg sa alal du yàqooti mukk insha allah. sëñ bi ki tëju ba munta am dara. waaw tëju moom yi koy waral day bari. tëju ndax cat dina tëj nit. rab dina tëj nit. liggéey dina tëj nit. waaw yii tëj nit moom bari na. waaye ak bu mu ci mën a doon boo ñëwee buñ ko seetee moo xam ñu seet ko wala ñu xaar ko ba xam yoon wi ñu ciy jaar mayees na ko saafara. kon sëñ bi du jëflante kenn te ceet gi jiituwul. déedéet seet gee war a gën a leer ba noppi. déedéet waaw loolu moom. du ko def ndax boo demoon hôpital tey. doo àgg rek ñu jox la ay garab. waaw dañ lay consulter ba noppi de. waaw c'est que médecine moderne moo ko mën marché maag cërub yàlla. waa kay mi ngi faaw ñu consulter la xam lan mooy sa tawat. ak degré tawat ji fan la toll xam fi ni jaar ak yow. loolu mënta ñàkk moo tax seet mënta ñàkk. sëñ bi wàllu jaaru. dafa bari coow. dégg ci TikTok bi jaaru fukk sama jaaru bi 50 000 nga tàggoog moom maanaam te secret jaaru di secret bu wér. waaw secret bu wér la bu wér. waaw jaaru moom lu wér la. waaw jaaru moom lu wér la dinaa fa bàgg mystique lu wér la. yow de bii nga ci yor moom jaaru xaalis la. jaaru xaalis la waaw. ah bari na façon xool bi. waaw. bari na façon lool. sa jaaru yi ci lan lay dox. waaw ci ku ko takk. ci ku ko takk danga dox ci yëkkatiku danga dox ci bayre. waaw maanaam bari na ci lu muy dox daal. maanaam ci kaw nin ko liggéeyee rek. yow yaay xool noo bëgg ñu liggéeyee la. jubluwaay bi lan la waaw. am na kaaraange am na bayre yaay xool jubluwaay bi nga ci bëgg. mais day ànd ak sarax wala day ànd ak cangat wala jaaru kese lay day ànd ak cangat. day ànd ak cangat am na ñaari cangat yu muy àndal. moom jaaru bi. waaw jaaru moom bari na xeet yu ñu ciy liggéey. waaw bari na xeeti jaaru yu ñuy liggéey yoo am solo. waaye ku ko takk daal. moom kay la cay xew moom yaa ma koy wax. sëñ bi sama butéel bii ma war a yóbbaale defe naa kii maa ko war a yóbbaale Ndakaaru insha allahu rabbi nañ ci wax ba noppi man bu may dem nga jox ma sama wàll.
waaw biteel bii mooy ànd ak kii bee ma lay wax ndomba boobu. mooy ànd ak ndomba gi. mooy ànd ak ndomba bi ndomba ñaar fukki téere yi. ndomba ñaar fukki téere gi. waaw mooy ànd ak moom mook càngat ba li ngay gis. waaw ñooy ànd. benn mënu cee dem bàyyi moromam. déedéet parce que nit ki yenn saa yi nga ñaanal ko nga jox ko ndomba wala nga jox ko càngat mu sangoo ko ni sëñ bi lim ma jox baaxul wala gisuma dara. fekk yaramam moo taq. waaw yaram ba moo set. yaram ba moo setul. waaw bool bu taq nii buñ la ci tibbaloon tey. doo lekk waaw ndab de balaa moo duy dara. maanaam dañu koy setal. dañ koy setal ba mu set. càngat bii nag lu mu fekk sa yaram da koy dindi. muy cat muy ay gàllankoor lu ma doon. day raxas sa yaram ba mu set. bu ko defee nga sangoo beneen càngat bi ci des nag ànd ak ndomba gi. mu ngi noonu ba tey pareegu ma sëñ wàllu nopp loo ci def. waaw noob moom. noob ñi naan noobu 24 heures. noobu 72 heures bu ma la jàppalee. coow li bari na ci noob de. noob nag buur gaa yi ci bëree bëri. dañuy wax rek ni ñu yombalee noob yombewul noonu. waaw suñu borom ni mu fonk doomu aadama. bind ko rek sànni la xadd karib naa bani aadama. foo jógee rek ni noobu 24 heures wala noobu une heure de temps lu ne ngay dégg. moo tax kuñ ci waat nga fay sa téléphone. waaw bu ñu xasee ba laal riyaa bi ba mu ñëw. yàpp coono daal mënta ñàkk gars yi kii moom kimtaan la. ndeysaan. noob nag lii gën a tax nga man ko mu yomb la. mooy faaw nga xam xel mënu jum. foog nga waaw loolu laa gën a nangu. ndax ki nga bëgg nootlu. foog nga xam nature am d'abord. mooy kan ak ci yéen buntu nga ko mën a jaare pour nopp. waaw dafa doon lu sensible lu compliqué. waaw nopp dafa doon lu compliqué fi mu toll nii liggéey nit jàpp ko moo gën a jafe. waaw moo gën a jafe ubbi ay mbiram. dégg naa dëgg nii jàpp ko. moo gën a jafe ubbi ay mbiram fi mu toll taal nit nii mu doon borom xaalis. nga liggéey ko nii mu am jafe-jafe. nga taal ko mu doon borom xaalis moo gën a yomb. waaw suñu borom ci boppam moo bàyyiwul doomu aadama noonu. moo tax noob doonul lu yomb. waaw noob moom ki koy def noob 24 heures rek noobu nangam dëgg la am na nag. am na. waaye nag yombewul ni ñu koy yombalee. noob moom faaw da ngay xam xel mu nu joom jël tur nit ki jël tur yaayam xam kii bidiwam xam tabi xam rawxaanam. xam bidiwam kañ lay fenk. lépp nga xam ko. soo mën a liggéey ci moom soo ko mën a jàpp. waaye noob gi nga ciy def yow boo xasee ba nit ki kirtim jeex na. waaw noob gi ñu ciy def moom. bu ñu xasee gëstu nit ki. xam ko. xam ay mbiram moom bu ñu ko ci defee moom du rate moom. buñ ko nee kirtim jeex na. waaw moom bu ñu ko xasee jàpp moom jeex na moo xam muy tubaab muy leneen ak leneen. sëñ bi sa garab gi nga yor ci hémorroïde nga xam ni feebar la boo xam ni. mu ngi bëgg a lëmbe. ndax am na bu feeñ. am na bu nëbb. di jàngoro joo xam dañuy wax ni góor da koy am. jigéen da koy am waaye li ma bëgg a jaaxal ci hémorroïde mooy 90% góor yi ko am. noo def dañuy am impuissance sexuelle. dañuy tële. donc hémorroïde di feebar bu sérieux boo xam ne. waaye sa pot bii nga ci yor. dégg naa wax dëgg yàlla mu ngi ciy def tawféex. waaw pot bi moom wax dëgg yàlla. kimtaan gone la ma ci nit di wax moom ci hémorroïde. waaw barki démboo njaay rek benn élève boo xam ni bu masaan xëy jàngi nee na daana yàqu kuuram ndax day dem toog. du mën toog day génne deret. ñu bari na ñoo xamante ne si ñaari pot lañ ciy jël wér moom ñeme naa cee laaj lu ne moom. moom ñeme naa cee laaj lu ne. waaw moom garab gi base bi lan la wala ay plante la boole ko dafa maanaam dafa ànd ak alquran. ay plante la waaw. ànd ak alquran nag. ay plante la ànd ak alquran waaye moom képp ku ko jëfandikoo moom bari na ñoo xam te ne si bu ñëwee di ko jël naan man traitement bi nu muy demee ak yooyu xam nga traitement moom. dafa wóor te war nag ci sénégalais ni ñuy dundee maanaam tawat yi. ni muy dalee nit ki. ak ñaata temps la am ci moom. ak yu dem noonu loolu lépp da ciy feeñ. ndax ki nga xam ne hémorroïde da koy doog a dal. ak ki nga xamante ne dem na ba am picc nekk ci biir. ak ki nga xam picc bi dafa génn ba tàmbalee toq deret. yooyu yëpp xam nga bokkuñu. comme boo defee traitement loolu day indi jafe-jafe. waaye bari na ñoo xamante ne si benn pot bi la ñuy jël wér. benn pot la ñuy jël moom bu dee bu interne bi la ak bu externe bi yëpp da koy faj. waaw yëpp da koy faj. waaw macha allah sëñ bi ko wax lii wax lee. développé nañ ci alquran waaye teewul
gis naa la ak say xeetu cuuraay ak say xeetu sunguf waaw ndax xam nga waaw moom maanaam ñii lii mën a defar seen mbir mais ñii lii moo mën a defar seen mbir waaw loolu nag xaw ma sëñ bi nag lu mu ci yor waaye daal gis naa ay sunguf yu tax te man lu fi baax moom balaa may dellu Ndakaaru moom bu soobee yàlla dinaa ko mos waaw kay gis nga nit ñi ñeenti xeet lan comme ni nga ko doon waxee léegi mooy li gars yi di xupaatee rek naan tubaab bi naar yu maa iw yooyu noonu nit ki ñeenti xeet lan yoo xamante ni si fi dool am na ñoo xam ni seen mbir ci sangu la nekk waaw dañuy sangu rek waaw bu ñu sangoo gis am ñoo xamante ni si mën na noo buñ tegale woon fukki at di sangu duñ gis dara waaw seen mbir dafa nekkul foofu waaw da ngay dem ci sëriñ mu jox lay cangat nga sangoo ba sonn gisoo dara nga ne sëñ bi nangam fekk cangat gam la jox baax na waaye yow sa mbir moo doonul sangu loolu faaw da ngay xam xel mu nu joom soog koo mën a xam. loolu xam est-ce que nit ki dafa war a takk wala dafa war a sangu wala dafa war a saraxe. ndax am na ñoo xam ne sax sëñ bi saraxe rek mooy seen doole. sarax man yenn saa yi ma dégganteeg nit seetal ko ba pare. wax ko sarax yi mu war a génnee mu yónnee ma xaalis ba bis bi ma jëndee sarax yi. avant ma koy génnee. bi ma jëndee sarax yi ba pare avant ma koy génnee. ci la may woo ne aajoom faju na. nga xam man ñaan la guma ko sarax yi rek. génneegu ma ko sarax tamit sëñ bi am na kàttan ci ñaan yàlla de. mën cee ñàkk. mën cee ñàkk sarax moom boo demee ci alxuraan da nga koy fekk. da nga koy fekk ay musiba yu bari yu naroon am yoo xamante ne si sarax moo koy fànq. waaw comme loolu wàllu sunguf nii day am ñoo xamante ne si. comme ci misaal boo fekkee koo xam ni dafa sobe xam nga alxuraan moom. waaw ku sobe day. yaakaaru moom mu jariñ ko sax. laa yamassuhu illal mutahharuun. alxuraan moom dafa sell. boo gisee nag comme sama classe gi nga xam ni la yàlla xam doy na. mbaa sama classe gi. waaw kay man bàyyi ma bon rek man moom sëñ bi yow baax nga ba noppi. waaw kay bu ko defee day am ñoo xamante ni si wàllu sunguf. mooy gën a gaaw ci seen biir. waaw wàllu sunguf moo tax sunguf itam gëstu nañ ci lu bare ba nga xam ne am na ñoo xamante ni sunguf rek ci leen jëflante ak ñoom. parce que di nga gis ku la ni man buur de wax dëgg yàlla sëñ diw ba ma ko seetaanee ci yow yónnee na ma samay cangat. mais au lieu cangat yi ubbi ma. mais daf ma gën a tëj. ok waaw kooku ñàkk xam fi ngay jaar ak moom moo tax. ñàkk xam fi ngay jaar ak moom. waaw lii faj tànk de fajul bopp buy métti. ok mi ngoog. waaw lii faj tànk moom fajul bopp buy métti. mi ngoog. macha allah mu ngi noonu sëñ bi ñaar fukki minutes yi ñuy cërale woon daanaka jeex na. waaye di am mbégte loolu ak kontante ci xam-xam bu leer bi ñu fekk. macha allah ñi lay seetaan xam nañu la. réew mi xam nañu la xam nañu fi nga bokk. lii lépp jubluwaay bi rek mooy dimbali jaam yàlla yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nii. ñi war a wax saa bu ñu noppee. ba ñu warta wax. toog ci pénc mi wax. bu ëllëgee ñi waroon a wax danañ ko layoo. moo dama koy wax chaque jour naan. yéen doomi soxna yi. ak doomi borom xam-xam yi. ak doomi borom daara yore xam-xam bu wér. occupé leen sphère médiatique bi ngeen wax. su ngeen waxulee. saay-saay yi. ak kàccoor yi. ñoo ngi ci internet bi. di wax. te ñun ñi leen di jël du ñu leen ràññee. di nax nit ñi di lekk seen xaalis. waaye ñun moom suñu xel dal na ci buqaa bii ñu la fekk. dal na it ci ëtt bii ñu la fekk. ndax xam nañ ni xam-xam bu wér nga yor ku ci nangoo sonn nga ku nangoo jaamu yàlla nga ku jiboog sa borom nga sëñ bi looy tàggoo. waaw li may tàggoo di sant rek. cant gi nag di ci jiital sama mbokki bopp. waaw di leen sant bu baax ci taxawaay yi am ci man. waaw suñu borom mu dolli leen a sàmm. amiin amiin waaw di ko jiital ci sunu xalifa bu kër. Cheikh Mouhamed Bachir. ak mboolem njaboot gi yëpp rek. waaw kay di dellu di sant nag. sama wasila. moom bu may wax ci moom lay tàmbalee bu may jeexal ci moom lay jeexale. waaw muy Cheikh Ishaqa moom sëñ Moussa moom sëñ Basiru. Cheikh Ishaqa mu baax mi. waaw kay moom day sama lépp. waaw li naan ku ñemee dañ laa déey. waaw kay. Ishaqa ku baax ku yiw. wallahi barke sa Moussa. jërëjëf sëriñ bi.